am na sabab. sëñ Maxtaar rek noonu. gis nga année boobu dama woote bind lettre gouverneur préfet maire autorité yi yëpp ñenn ñu nekk dañ leen a yóbbul lettre invitation. yóbbul leen plan de développement local bii ma lay wax. plan de développement local bi gis nga buñ ko doxaloon. quelques années banque classique yëppay daan. waaw yëppay daan. kon da nga tegoon système mbir mu waroon a daaneel banque yi. yëpp te itam nit dootul lebati xaalis ñu teg ca centime. intérêt yi. intérêt yi ndax dafa am ci biir lu ñuy tuddee finance populaire. boo xam ne peuple bi ñoo koy créer delloowaat ko ci biir peuple bi. loolu ñi nga xam ne dañ bëgg a dund ci suñu deret. bëgguñu ko dañ ko seetaan. est-ce que boo jógee woon fii tey Ndakaaru di dox ba Kaolack dañ fi gis imam boo xam ne mu ngi bind loo xam ne buñ ko doxaloon quelques années. banques yi daanu. bariwul bu amee bariwul. kon lii sabab la ca. gis nga ngoon gi may jël si noonu. maa ngi waroon def ak waa quartier ba jigéeni quartier bi benn rencontre kër Soxna Ami Diouf pour gaaral leen plan de développement local bi dañu commencé woon di structurer région bi di sillonner région bi di structurer région bi yëpp Murit Tijaan Xaadir Ibaadu ci biir structuration bi fu ñu fi dem dañ naan leen bu leen xàmmee jullit bi ak chrétien bi ci solidarité sociale. dafa doon xaj banque yi ay clients. problème moo tax bi ngoon googu bi ma demee kër Soxna Ami Diouf. ma gis ne kenn ñëwut ma xam ne y a quelque chose. nga dem kenn ñëwut soxna yi kenn ñëwut. te ngoon googu mooy ci guddi gi la jël. ci guddi gi lañ ma jël si. nga dem ci ndaje mi nga waroon a daje soxna yi kenn ñëwut. mais imam Ami Diouf ñëw ne ma daal xam naa soxna yi dañoo am ay problème moo tax ma yaakaar ne daal duñ mën a ñëw.